أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم إن الله يحكم ما يريد يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا محمد ابن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم وبارك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مبكي جولين تبير ريو سنغال اك ليور بيتم ريو ييب نون لين نيو باخ لين زياره لين دوكال لين بالاق لين بال نيان يالا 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 بول جيغل دي ام بيك تي اك كونتانتي تي اندك يين تي سون ايميسيون بي نودي المنبر moy am ci site bi ñu tuddi lejilof.com moy émission bu tuddi alminbar ni émission bo xamni ne fa tabarakallah liko taxa jog rek moy feñal yenn jeexital yi nga xamni suñu mag ñi fi jitté won liggéey nañ ko ci réew mi jëmëliko ci diina ji rawat na li nga xamni mom mo gëna for ndax yalla mom la tan moy sama kër moy jakk yi ak jumaa yi mu neex suñu borom subhanahu wa ta'ala tay nañ ñu doori émission bi fi ci quartier bi ñu wax daara mbayen nek ci jollof département de Linguère sun di Louga commune de Daara ku ne daara mbayen nak da nga wax daara ta ko wax daara wax jang ko wax jang wax diine ta ko wax diine fatbar la wax jaamu yalla kon bu yalla dogale ñu commencer émission bi fi ci daara mbayen kon man nañu amna yaakar na ne barki teb na ci waye ñaan na gon ci ta yalla bu yalla ci yaakar yi barki sayyidina sallallahu alayhi wasallam fi ngeen ñu wax ak yeen ni ñi ngi fi ci daara mbayen ci biir juma ji nga xamni moy jumaa daara mbayen nga xamni fa tabarakallah bokku na ci jumaa yi nga xamni ñoo jitu ci dekk bi donte jitu fi way yi ci jitu ci la bok waye koñ bi nek koñ bo xamni bu koñ bi jitu ci dekk bi ci la bok lolu inshallah dana leer ci suñ biir waxtaan soobu sumbo ndax mag ñi nga xamni ñoo nga fi won and ak seeni wajur ñi ngi ñen nga ci ñom tok seeni njabot ñi ngi tok ku ci melni suñu baye Babacar Mbaye mi ngi ni di magam jakkaji di magam koñ bi suñu baye al oustad mom leen baye ngi ni tok jité li nga xamni modi al imam a'ima yi nek ci jumaaji yeb fa tabarakallah suñu baye morja jaangi tok ak ñenn ci ñi nga xamni fa tabak ñoo leen gungé ci taxway jakkaji waye laat ñu soor ci cadre dañuy baye suñu Babacar Mbaye rek mu nuyo suñu mom mi nga xamni moyam fa tabak tay gëna mo mag ci jotaay bi te liñ gëna soxla ci jotaay bi rek moy xam diim bi jakkaji wala jumaaji ci nan la doore ñan mag ñofi jaar nan lañ ko taxawale imam bi fi jaar ñaat lañ
lolu bëgg nañ ko xam waye laata bu ñu koy baye mu nuyu nuyu mbolo mi rek ñu tu tab ci waxtan inshallah taala kon bay babakan bay bismillah assalamu alaykum wa rahmatullah mbokk ñu ngi leen di lan siyar ben bal wax di lan bal yalla yalla bolé bal comme li nga wax dafa melni affaire histoire la histoire bi nak sarina wayna dañ ci wax li gëna jégué rek ndax ñu mën ko dégg fa tabarakallah daara bañ ko santé yag na dem na fi ba danaka xawa gënt waye bisidou ndjay jogé kayal ñew sagata mbona indi ko daara fi la daara gëna doora commencé jogat fa tabarakallah bi mu ñewé makani mbay la fekk mune ab dekk ku fa ne da ngay seet cosaanu dekk ba ngir ñu gunge la fekk booba gor mayoram mbay mi ngi yaañ ci gang mu dem jëli ko sama papa boom mi ngi baxal fu ñuy wax jam jale mayoram mbay jëli ko indi teku ci kanam jakk ji mayoram yor dekk bi fekk nañ fi wa njaajen ak wa waden ak wa palen ñom ñep Babacar Famo di mayoram bay jeli ko mom itam indi ko fa tabarakallah ñom ñep ñu bok fi dajje mañ fi dajje mayor na sama bay Abdoulaye Mbaye jëmal jitu ci jakk ji man ma faré dekk bi ci lool lañ nek ba gor gui dem ba katinam new mu jox ko gor gui marwad dem ba katinam wañeku mu jox ko Alhaji Modou Fall adu Alhaji Modou Fall bim ko yoré ba yalla def mu genn aduna ñu jox ko Alhaji Omar Samb bi fi joggé Oustaz Mohamed Lamine Mbaye mo formé xalé yi dañ wax papa Abdou Samb ak Babacar Fall ak ku ñu wax Serka ñoo ñoy iliman yi nga xamne ñoy awante fa tabarakallah ñoy encadrement ak Mor Diadji mi nga xamne mo ak mag ñoo andone bañ toll fi fa tabarakallah ñu doole sant yalla bu baax ndax ngor gi Abdoulaye Mbaye Sayyid Malik moko may wirdu moko lijasal tabarakallah lettre yi nga xamne mom la ko soxna ummi dan bind ak seigne mansour magi seigne abdou ci tiwawon mom mi ngi nek jam jale lettre dem ko am bind ba legi lettre yangi nek man oustaz mi moko photocopier jox mako tabarakallah lolu lu tay demb la won tabarakallah ñu dole sante yalla bu baax di len sante ci sen taxaway ndax li ngeen def kat amna solo yalla len ci yalla saxal doli len barkel may len fanu gudde ak wer wa salatu wa salam ala rasulillah def suñu baye Babacar Mbaye ma sha allah ci leer bu yu ngi leer la ci teunk ni ngi waxe rek danaka liñ bëgguna xamne ci junju may nako deg ci sa biir wax ci ni nga doore ak fi nga téré waye mu mel dafa am ben laaj ak buñ ci laaj rek doora dem ci oustaz Mohamed Lamine yem ci mom joyel jëm ci mom modi dañuy wax ne touru daara jolof ñu ngi soxé ko ci touru daara mbayen ndax loolu mëngi jé indi ak firnde go xamni nop mëna ko dégg wa loolu day ni rek la démé Malaman Mbaye Malaman Yassine Dieng mo jigi won jatti ño fay fi bur buñ wax bir biram penn ñeema ñoté am ñewé mu ne ko dama bëgg nek ak yow mu fat ko jox ko jigenam mu ñu wax Kumba Samb mu nga dëkk ba gulum bam ko joxé fa tabarakallah mu am ci bam su wonu lor mu wonew lor gor gi yalla yobbu ko bam amé bam ndaw si yimbe muy dom ju gor ñu tudé ko bayam muy mo lamban Kumba Samb
bayam mo don ma lamban Yassine Dieng mo jige won jatti ci kadior bu ko defé nak amna fofu xamna sori way dañ koy dag rek fi nga xamné ci njabot gi bamu gene aduna boba mbayen tias de lay dekk mbayen tias de bu nga xamé né gor gi gën na aduna njabot gi tassaro Moussa Malick mo ñew sanc ci daara gi Mouar Malick mo dess mbayen tias de Babacar Malick mo sanc ci longor gëni wax ci bori tiawone ñoni amna ku ñu wax Ibrahima waye koko sampul kër fa tabarakallah ci gatal Moussa Malick mo sanc ci daara motax ñu wax daara ndax bo mi ci digënté ngeet ak ngeneen ñoni la fekk mo nga sanc fofu ci serbe guuy goow ci virage ba fofu la ñëk sanc bi nga xamé né bu ma la xañu taal daara ji ñu dem leen tibbi sa wala ci daara ji lool mo indi turu daara man fa tabarakallah lool da la ci jottona xam am solo jere jeuf sunu bay Babacar bay ci leral gogum mu ñu defal ci na fe jaar ci juma ji ki nak moy oustad Mamoud Amine Mbaye nga xamne mom la doon wax legi mom la mag ñu baye juma ji mo and ak xalé yi nga xamne ño nek ci gannaawum ak nga xam mo sunu bay Mor Diadja ñu encadré lepp lo xam moy mbiri juma ji dañ koy baye mu nuyo rek momit lan lañu tégal ci cadre yu goor gi soudané lañu sét laaj mu ngi ko sétni mom inshallah taala kon oustad bismillah bismillah assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh bokk ñu leen nuyu leen ziar leen balu haq yalla ñu yalla bolé bal danaka goor gi li wax wax na lepp ndax teunkal nañu lepp lo xamne moy histoire manam daara bi ak mag ñu bari ñu fi jaaroon tabarakallah tay nak seen jabo rek fi ne budé makani mbay mi ni ma yoro ki ab sama mo jur yaay ki Souleymane Kane mi makani moma mo indi ma yoro daara ma yoro indi ci dess muy sama bay lay bay bo ma nga fele ci dekk bu ñu wax ci gënaaw sagata jam jale fele ko jele indi Bakal Famodi ak mom ñoo bokk ben ndey ñoo bokul bay way ñoo bokul ndey moy seen daw dekk fi Bakal Famodi mo mu indi ko momit dekk ak ñoom ñu fekk fi bokk yu baax yo xamne waxuma dara way fañande sa yagna depuis jam jale ak bañu nekk xur baxal yépp tabarakallah te moy ñi sant fal ak bokk yi nga xamne ñoom li fekk sant wad ak sant mim ak sant jaaje ñoo ñu ay bokk lañu ay domi day lañu diine lañu andi diine lañu yalla boole won batay day yok way wañi ko wut ndax tay ci tay ñoor jakka ji bu ne Mor Diadja mi ngi ni fi lañ ko fekk ñun ñep mo and ak ma ngi fi jaar ñep nak ba ci mam marwad ba ci ñay mudu fal ñom ñep xam na lan ak ñom ci julli ak agosifa bu de na jay modu Babacar Fall ngi ni mo jul Babacar Fall ci iliman la bok bu de Aladji Omar Sam mi nga xamne mo fi mujjé jogé mo jul pap sama mais pap sama medoma haqiqatan non dal dem ñi fi ci ay bok lañ dem ba mbay mi ma yoro ko jur manam ki abdou mbay mi ni ma yoro jur mo jur dem mbay mi kon ay bok rek fi ne ño fi nek ño bok jakka ji ci julli ak ci wazifa fa tabarakallah ba tay mi nga jul nak manu ñu la mag ñi manon waye fa tabarakallah bok yi fi nekkal ñoon wëna xër ci bir mi li ëpp sax ñoom nga fekk ñoo jité kon nak dafa melni taxaway bi dal yalla yok nako yalla ko barkel bayyi fi ñi fi ne ñepp ñu yag taxaw yalla yalla deugural defal len tawfiq bi ay salam danaka man na seigneur for inshallah taala si may la amna solo wa do mel rek gurgu da bëgg lu bëgg dool kon nak te ñu jëm ci gurgu baax nak xañ ñok ñak lu ci bëgg doole bismillah lima ci doole moy mbir yu neeku yalla bi di juma ji jakkala won nga perang be fo wala jakk ji won la ma ngi daan julle fa lañ daan wasifa waye bi ko yalla dogale sama bay ne Aladji Ousmane Niang dama bëgg nga ñëw dal ma jakk Aladji Ousmane Niang ñëw rëdd jakk ji ne ko juma la ko rëdd moy 82 ñu def fondation bi fa tabarakallah toog na lu wara mat juróom ñetti at bako juróom ñeentel ñu door ci jublu wat waye bi ci jublu waté ci juróom ñaari wër lañ ko tabax
fatabarakallah ñu dem ci seigne abdou mom gor mbay fatabarakallah yalla nako yalla doli leer djégué na seigne abdou djégué go xamné fatabarakallah lum ko sante ci lu defok lu jëm ci yoonu yalla da nga ko def mañ démé wax ko pour julli gi mu né ah bu mu génn mars dé ndax jëlof bu génné mars rek day tang bon nak mo sañon mu bañ génn mars ñu né ko ñun kay lañuy laaj moy rek nga jafal ñu bës yow kay fo fu la soob rek d'accord nañ mo jafal ñu le 9 mars 90 ci lañ julli jumaaji ci fi bi le wër woon ma ngi tok ci kanam jom jay tok ni tabarakallah Allah yi mustafa job tok ne tabarakallah ci nonu lañu julle jumaaji ci mbolo mu bare bare tabarakallah kero sunu xol set na Allah yu mar sambu mo jite bam pare mu sant ko gërem ko ñaanu ko yalla tabarakallah ba taxna daara mbayen lepp luñ def ci lo xamni li ci yoonu yalla jëm nañ ci jital señ abdou ndax jige di wuñu telam ñaanu lo ñu ko gis ndax te fatabarakallah bo gisé gamu gi ñi def may wax tousur ne len dama bëgg ñi barkelu ci 9 mars xeyna 9 mars mo mënu ñu koy jot tousur waye nak nañ koy def ci bir mars mars dal bu ko genn comme lam waxone tabarakan rek il faut tabarakan rek barkelu ci rek fatabarakallah lolu moko indi fatabarakallah lolu la ci bëggoon doli nga bal ñax ma sha Allah amna solo xedne lu wa mamadou dañ dem ci dafa am laaj buñ déssé ak yow té laaj ñu ko mamadou wad amna walam té dañ ci dugg ak mom bu soob yalla li lay laaj rek moy xam nga bu na daara bay na daara dañuy laaj ndax daara yoyu mi ngi dox ba tay wala daara yi mom fatabarakallah tabarakallah daara jangi dox ba tay manam aji fama yalla nako yalla dool leer passuma ko bu ko ali mayon la wagneeku ne nañ ko miira jakka ji la jëss ci tawax ci jangu bi ba mu dé ba xat ñu def ko ci kër bakkal fele bu ci walla bakka ba nek ci fele moy fele la jëne fañ dal réunion yi rek fa tabarakallah fofu la ne ba tay mi ngi dox xalé ñi ngi mokal at mu jot am na ñaar ak ñett ak ñent wala juroom yu wacce alquran bareen mo ci mujju ay goor ak jigen sonu si fatima nak mo yoré mo fété ci njangalé mi man ma jitt fété wo njangam teul mi rek njangalam teul mi rek ndax lu ci dal yu bokku munta dess gannaaw lool rek mo li nga xala mo ci nek alhamdullilah tabarakallah amna solo lool mun ci ko na ñaka laaj ndax ci la bokku waaw kon yagal yow la jox yifi waaw dudu mo wax na la jox ñi neen ci wol li lay laaj yaag mom yene ko bokku gannaaw deeng li mag ñi wax téne bay nekkon fi basere mam ngeen ñew taxaw fi jaxaso bu gëna rafet nga deg li mag ñi wax yow lan nga ci doli bo ci paré ñu dola laaj sun laaj bopp inshallah assalamu alaykum man lima ci doli du bari ndax danaka liñ wara wax yeb suñu kilifa wax nañ ko te niñ ko waxe jot na rafet na liñ ci yok rek moy daara mbay niñ ko waxe nonu la ñu dal ñi ngi fi dudu wad doon sun président daïra bi daara mbay ngepp doon ben no gogu dañu ñaan yalla en ko yalla continue kep ku ñu ñaanal dañu ñaanal daara mbay fi peul olof nar ken xamuko bo ñewé ci jumaa ji peul ngi fi olof ngi ku nekk ngi fi jité lool nak benno la lool exemple daara mbay ñun duñ ci do ba légui lool lañ xam ni mu waxé ndiad yeen mpalen mbay nipp bo sété kër gu ne ku sante mbay ngi fay sey wala ku sante fal wala kuy ba nak daara mbay mom dafa doon quartier bo xamné li fi am fi rek la am motax yalla na yalla continuer lolu cohesion bobu lolu dal kuko wone kuko ku ci dox lew bëgg yalla na ko yalla defal ñun dal li buñu sañoon mu continuer ñu nek suñu gannaaw mag ñi fi ak suñu liman yi du wad doon suñu president di ñu wax jaar leen fi ñu jaar fa ñu continuer ci lolu ba ëlëk ci biir suñu rek wala suñu doom jëre lew bi li dal nga xamne mo nek suñu loxo tay yalla bu mu yaqku ci ñun daara mbay bolo gi mu bolo nga xamne ñepp ñoo ci and nek ci gënaaw mag ñu suñu kilifa yalla na yalla lool continue lool dal la ci wax mu gatt mu gudd lool la ci wax waaw li fi mag ñi def dal rafet na ñun ñi ngi ci diko continue continuation bobu dal yalla bu mu yaqku ci sun gënaaw vraiment sun kilifa nga xamne dudu muy mbulu gamu gi nga xamne ñu ci gënaaw mi ngi koy doxale lu rafet waaw ñi doon suñu rek top sun gënaaw itam top bi rafet na
bon nak lolu yalla continue waaw li mbiru historique koñ bi nak yakarna niko suma ñom najaay waxe mënu ñu wax nonu lu ko rafet lu ko gëna rafet tax ñom ñoo ñu gëna xam mbiru koñ bi wa salaam jërëjëf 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 cadre rafet nak koñ ñu jox Seigne Doudou Wade rek mi nga xamne ni mom comme ci mbiru gamu gi lañ wax ta mom moko jité jombu ñu mu fi yëkëti ay cadre Seigne Doudou gënaaw bi leen yu jox la cadre gi comme yow ya président gamu gi tay tété bi nga xamne mom moy la djolof.com nek site bo xamne ñu ko ubbi fi ci diwan Daara Djolof émission bu ñëk ci walu Al Minbar mu def suko fi fekk leen fi nga nek président gamu gi nga dégg li Seigne Bay wax légui sun bay Babacar Mbay ak suñu bay Mohamed Amine Bay ma sha Allah yan kaddu nga ci dool rek insha Allah bo re ñu konne waxtani ma ngi leen gënal leen sante sante aussi te am bekk ci ndaje mi wa li ngay laaj aussi danaka wax bi xeyna du sori parce que ñun dañu yalla dañu xaw ak bindé set li nga xamne mom leen fekkon rek ñu jëm koy royo moy kilifa tam nañ kilifa sun kilifa ngi top lepp lu ñu am lu ñu wara def lu ñu wara wax ñu dem ci koñ bi ñew ci Babacar sun ko mënta jot wala mu sori ñu tuti ñu dem ci oustaz mbay wax ak mom lool dal mo doon sama wax wax ji du bari lepp luma ci xam moy li ñu xam la ci xam lepp luma ci yaakar wala ma jëm ko ci suma gisee ak ñoom wax ak ñoom loolu ma ci wax rek loolu doon dama tax wax ju bari ji man wax dëgg yàlla bi sama waaye dala laaj ci biir gàmmu gi gis na ne gàmmu Daara Mbayeen moom wax dëgg yàlla genn gàmmu la ci biir Daara wax dëgg ni muy demee ak popularité bi muy am ak organisation bi ak lépp loo xam ni rek mayes na koo gis ci ak gàmmu gu rafet bu ñëwee fii des na ko fi jàngee ban xeetu doxalin ngeen doxee ba lun ngeen di ko am an mu jot doxalin bi mooy li ma la wax rek mooy toppe rek ah toppe rek ñun bu gàmmu gi lu mu ci mën a doon dañoo yëkkati woon rek wax nañu jiite leen ñi def leen lii lépp lu ñu war a wax bala ñu koy wax giseek ñun war a wax ak ñu wax ak ñu su ñu lu def leen def lii loolu rek mooy doxal tant que change buñ ko aussi danañ am fit danañ am fitu ne lépp lu ñu dugg rek yaakaar na na dana sotti parce que depuis sun maam yeeg ñëpp loolu leen fekke woon man yaay président gàmmu gi ndax mën nga ñëw fàttali ci yan loxo la jaar baag si yow ci li nga jot a takk fi nga toog bon li ma jot a takk day xanaa bariwul de parce que man it xam nga li ma fi nekk bariwul damaa génn noonu xam naa ne daal fekkoon naa bi nekk xale kilifa fi nekkoon comme ñu wax noonu ay maar wadd ay góor yi ma amoon naan gët sun benn paa bu nekkoon fii góor gi ma jaañ wadd ñooñu daal man laa fekkoon seen ak ngone sunu ngone ñun ñoom ñuy waxtaan li ñu waxtaan yëpp ci diggi penc mi lañ ko daan defee daawuñ ko defee ci kër luñ ko defee fenn ci diggi penc mi rek la ñuy taxaw wax li ñuy wax bu ñu waxee mosuma dégg ñu wax ñu weddi mosuma dégg ñu wax werante lépp lu ñu wax bu ñu fa jógee loolu rek la ñuy doxal loolu rek mooy jëm la ñuy jéem moom mooy ñuy doxee ba ne nii waaw man foofu rek laa ko teg waaw amul leen lu ma jërëjëf yaa ngi loolu sutura léegi ñu dem ci ñi nga xam ne comme ñooy ndaw yi nga xam ne ñoo fi nekk ci koñ bi ñoom it di ànd ak waaw moom lay maa ngi ñëw ñu dem ci ndaw yi nga xam ne ñoo allah wa barakaatu ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci sa tur ak sa sant tey sant yàlla ndax fa tabaarakallaahu mbir mi lu rafet la te yàgg dafa mel ni nag daanaka luñ fi waxati it xaw di dellati gannaaw répéti rek la ndax li ñu wax ni mu dalee ci Alhaji Babacar Mbay da jaar ci oustaz Ahmad Lamine Mbay li ñu wax lépp nag yóbbaale na lépp luñ fi war a wax kon li ci des cant lay doon rek ak ngërëm te li ñu wax it ci aayu alquran ne kalimatullahi hiya alhulya wa kalimatul kufri hiya sufl baat yooyu soo ko seetloo bu baax feeñ na Daara Mbayeen ndax kat li ñu doon wax ci sànq ci gannaaw ñu ne Daara Mbayeen moom la doon baamu di ko wëlbati di ko walbati ba mu jugi
mu nek daara jolof ci waxima ak ñi nga xamne ñoo ñu fi jitu won té man lima don xalé 49 la juddu defena kon boko sétlo wutu reen ji moy don sama juroom ñaar fuk fa tabarakallah waye lima degg ci mag ñi ñu wax ko ben fi ñew nak fekkon nan fi ay nit waye boba turu daara amut boba ngom pass lañ daan wax ak ngeeneen suko defé ñom ñu sekkoon digënté bi waye nak ñan fi fekkon ñoña bi daara mbayen juju ñëwé lu ñuy wut ne dem neen ci daara mbayen je mo mujju indi turu daara jollof tay mu melni daara jollof bo ku fekki wuton loola mba ñu netali lako da ngay defé nak jek daara jollof muy pey ndax deg na ñu ne ci goor gañu wax wié buna tam bëggoon daara lool wala alburi buna sax buna mu bëgg jollof lool ndax feñu wax ñam mom moko sañc def ko muy concession deg na bañuy samp département ak arrondissement yoyu dañu bëggoon da def daara mu nekk département li ngeer bokku ci arrondissement yi mu ne len daara yalla dawalel nako ba nopi su ngeen ko defate département li ngeer mom day nax say kon nañ def li ngeer mu nekk département bi daara nekk arrondissement kon daara jam jojja nak tousou day gëna jëm ko kon kalimatullahi hiyal huya mo andi ba fi ñu tok ni juma ji VCD bim fi ñewé sanc comme niko alhaj babakar mbay mi waxé bi jamono dox di dox ba yeyne juma am fi bañ def joj daara ñayen je mo fi nekkon ak joj ngiet waye bi yalla dogal ci barkelam gi ci barkel ak daara goga mo muju ñattel juma yi juma yi daara ñayen ji moko ñaarel ci bir daara joj daara mbayen ji yalla mayen ñu fi nek kilifa yu am solo ñi fi neewon ci dekk bi waye ka nga xamne mo gëna koy muy alhaji abdul asisi ñu amon fi serif buñ doon wax serif muhammadul qali yalla dimbali ñu bam na ngo goronte ak ñun goor gu ni wax ma job njaay moko mayon domam ko ñu wax ndey njaay ba amna ci ay serif ñi ngi fi yinga kokulin moy ki yalla mayon daraje yi fum yendu mba mu fanan fa bu jak rapon dana ko besal waw lolu ko yalla mayon jollof gi ak fenen nak yalla dogal na fi ne bok nañ fi nek takusan bu julle fi timis ba gehe ta boba lam don waxtane moy jak ji ni mu bindo ni man na gëna rafet nan ko ra gëna rafetal gën ko katanal ci la waxe waxe wax bané yeen bu li neex sax yeen def juma deng kaddom gogal yalla barkel ba goor gi abdullah mbay ba mu woxe suñu bay alhaji usman ñang mom mu daldi jël décision ne dañ koy def juma ndax kaddu nituk yalla kat mom moy kaw lay jëm rek lol nak ci lan ko reddi li alhaji babakar wax tek jojo mu newon tek xarda wu dafa wuti dole la won fi ci jakk ji len dan tok bu wasifa ba pare rek suñ seng bu tedd be de suñu bay nga xamne mom mo topon ci gor gënd wax marwad ñu wax alhaji amadou fall suñ wasifa ba pare nan de fatia ñu ñaan yalla suñ fondement juma ji yalla nako yalla hagale diko wax ba mané hé ki de xana du décourager ñaan go xamné yow tousu ya ngoy ñaan te mune tek rek ndéke boba xër dawut dafa wuti doolé tabarakallah kéro bin koy ubbi fi alhaj abdul asis sang bu tedd bu wax nako néna dé ah lima ko gis bari wut juma jun tabax ci juroom ñaari wér fa tabarakallah waye nak gur gur lu leen ma leen di jappalé waxon nako fi lola nak ba legui mi ngi barkel neena nak muy mak muy ndaw muy goor muy jigen ku bëgg sa affaire bax
na nga japp ci jakk ji ndax bo ci jappé jakk ji day am ndam ak ca japp bo ci japputit jakk ji mom day am ndam ak ca japp kon bo ci japp day melni yow dal ya wañi sa bop waye kenn wañiwul barab bi mom yalla barkel nako ba nopi kon ñi ngi len di sante te di len gëreum dox ngeen ni tank yo xamne yu rafet di len encourager hit ci diine ji ndax nak balighu ani walaw aya ki yore waxu kay bo xamne bu waxe mu daj fu bare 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 koka ak kaddom amna solo ci diine ndax diine ji jotali rek la wama ala rasul illa al balagh jotali la comme jotali la nak jotali la nga mané té nga waddu wax ja rafetal ko bokku ko digg mën ko jariño lolu mo ci am solo té yeen ngi koy def nak ma ngi len di deglu tabarakallah sa émission bi nga wax saba amna solo yeen ñep fa tabarakallah yalla na yalla fay len yalla na yalla gënal dundal radio bi gën ko dolel gën ko dara jall waye dal hein waaw kay nak ak sina ci télé fa tawé ah way yow day mum waye nak kon ba tawal lool yeb ak mag la ak barkel yalla na gëna koy bi jay sidou ja sallam ah xamna ñu jéglu rek lu ñu ci wax ta fekk na dafa tigé wu ci place ba djublu gën ci djublu moy ngir yalla ba paré bëggoon ku ko dégg mën ko jëriño kon lu ñu ci djum rek yalla na ko yalla jéggal waye yeen ñi dégg lu it yalla ngeen ñu ko jéggal wa assalamu alaykum wa rahmatullah jërëjëf kon xamna né waxtu ba ngi jeex waaw ñu ba waaw waaw wa inshallah taala inshallah taala li xam inshallah comme waxtu ba ngi jeex ñu bayyi aw ñu dey mom fa tabarakallah bu le nexe yi kar ben la nga ci oustad ko wax waaw inshallah kon ñu bayyi nga barkelu rek ma sha Allah yi mag ñi wax seydou guissou wadjiru tedd nga tok fi jaar nga yëkëti kaddu haji mali ngi lay ziar den balu haq tabarakallah amuñu fi kaddu ndax sun mag ñu bañ ñi fuñ tok bu ñu yëkëté rek doyna sëkk waye lu rafet mom lu gëna rafet moko gëna rafet afala tafdil tabarakallah lepp rafet na nim ko waxe mag ñi ni ande won lepp rafet na comme nim ko waxe rek sun mam ju baaja ma abdullah mbay mu demé ba télé tabarakallah dafa jël sun mam mar wad ne ko bismillah doxalal fa tabarakallah lolu rafetal la bokk ci rafetal la bokk bu ko nexon ko sante mbay mu jox ko waye lepp ci yaatal la tabarakallah mam marim ne ba xawaki ñom ak ñepp ñu andando ci ndigul ma ablay mbay ne ah mudu fal kon jidel jakk ji bobu am balance la daan defar lak mburu fi ci kër gi ñu fal ko iliman leele mu tardé am yag mo cheikh jaji mele no cheikh jaji xana bëggo pour bi mu ne ko ah ni jaay so mako joxe loy japp monako ma fete yalla ndaxte kun fal iliman tabala nga dem ñu selmal ah lol jaadul ah fa tabarakallah lepp ande bu rafet la yalla dogal ni ko ni jaamur jaaje waxe ah mini fondement juma ji fi lako fek ah fa tabarakallah waye bi mi ag la gene adina mi gene adina 1988 ci 12 décembre ah juma ji ag 89 defna kon juma ji fekkofi ah way fa tabarakallah lepp ci taxaway magni geureum oustad mohammed lamine bay momit mom la fi yalla tek ginaaw alhaji omar samb momit bim ko jité bu rafet taxaway ko taxaw bu rafet and ci fulu xam xam tabarakallah joge fi jokkum oustad mohammed lamine bay mu teegi tey bu rafet te solo wu ci dara bo ñewé sax do xamne moy imam bi sappi kanam to fi taxaw far ci ginaaw lay taxaw fa tabarakallah bu ni aljuma ken xamut ken la gay jité lepp mu jité ñu rek ma sama bokku bax mi seigne abdoulaye sam momi tabarakallah mu taxaw taxaway papam ba tabarakallah oustad sayrka ah sunu jay mo jaj bi tabarakallah momit nek mak ci jakk ci fi imam tabarakallah imam sam ji doon ko jital tabarakallah liñ fi wax doyna seuk waye nak lu mu ta ñak ak digal
ma war sun kaddu yi ñi di gërëm bu baax baax di jéggelu assalamu alaykum wa rahmatullah imam pap abdullah ñu bayli yoon nga barkel rek ñi tej jotay bi ndax heure bi jotna te fa jotna hadara bi ma kon ñi wax assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh li alhadj babakar mbay wax rek doyna seuk ndax moy kilifa gi mom la fi magni bayeli mo wotu magna ganaw lolu oustaz lamine bay mom moy imam bi xamna tay ji ñepp mo ñi formé beurina lo xamna ko ci mom lañ ko xamé beurina téré yo xamna mo ñu ko teureulal lolu ci mbaxam la paré nak gën ñi bëne mor jaaje mi nga xamné liñ ko waxé rek mom la fi magni andu nak dembu ba tay nak ñu koy ñaan yalla yanel guddal fanam ndax mom mo fi nekkon ca magna ca jamono marwat bay suñu jamono bi toktuul yoktuul suñ bay mor xasse saw do bokkon ci noddu kat yi du farlo won ak suñu bay mar sar ak kuñu suñu wax bay mor sar moko de sar du ko farlo won torop ci noddu kat yi nga xamne ñom ño nekkon ci jakk ji juma ji di noddu fuñ noddé rek nga kontane ak suñ bay awar mim tanki moko tey yalla yalla may ki wer ak kuñu wax suñ bay Moussa Mbeng waye ku melni mour yaaye mom day wax ne yeungut man sa won mo de dabay tit da nga xamne min ci azab jeexal ndax juroom ñaar fukket ku ko tollu keteere demi lay jog noddu ñu ñepp teud te lolu yokku ci tokki wu ci day wax ne war nañ ko wuta remplace yeungut leleg bu sonne wala mu febar bo wa dana bari ñu bidenti ngi ñaan yalla nam ande wala magni dembu yeneen guddal fan wi may ko wer suñu sagla kuñu sagal la taral nañu nak taral na jakk ji taral na juma ji ndax jambar la machallah yeneen la barkel comme niko oustaz waxe rek daara mbeen ben la bop bi la yalla dogal ne daara mbeen mom daara la xwan daf ne afa man husin bunyanu ala taqwa min allahi waridwan khairun am usbu bunyanu ala sawajurna khairin alquran daara mbeen ko tabax ci fondement wu taqwa alquran ndax fi may waxe yow daara yaag ne fi machallah babakar falmi daara la yor yalla indi nako keureum daara fa ne la fay jange epp na 100 do timere xal yo xam ñang fa jangal qur'an oustaz mohammed lawine bay daara ji fi la nekkon yalla di omar ba daara ji duggu tay keureum soxna fatmata yalla dimbali ko def sirru ci daara ji ci tour daara wowo ba tay la fay jang alquran difa wattu alquran ñi diko wat ñi wacci bari nañ daw sama doom wacce nefal qur'an ta fi tole mi def 3e kon lola sante yalla la yalla la barkel ko daara ji comme niñu yalla defé dal daara mbeen gi mom day raw rek day raw nak yalla ko def ndax ñaan ak mag ñala alhadj abdou aziz fi la tok ne alhadj omar sam ko jitté yalla yalla nungu jilem fi la tok wax ko kon nak ñaan ak walli wu mom day rogat lool nak mom lay moy rogat ba tay yi li ñi wax rek li ñu waroon jëkke te mujjé ko moy lan li yalla dimbal leen moy lan moy media ñaari ko baax nak bonna waye nak media buy defar alquran da yalla waxon na sa nuriyum ayat nafil afaq wa fi anfusihim tay nak moy li kon nañ sante yalla baaxa baax ñaan seen li yalla na yok yalla na yalla def ko ay télé waye yalla na ci l'islam bi gagné ndax li munta passé gagné ak l'islam ndax ñew ci ñeegub yalla di wax histoireu daara mbeen ak nu daara ji teuddi ak ñu jakk ji teuddi lolou sante yalla la ndax ñi ngi jël seen temps ndax tay bisu hadara la yalla yalla jamal len yalla barkel len comme ni ko waxe rek daara mbeen mom sante yalla baxa bax dara manki fi wax deug lepp ngi fi nak mom bo ñewi dal mom lo bëgg rek mi ngi fi ci lu bax ak ñu bax ak ay qualité yo xamne xam xeytu xam xam mu ne yalla may na len duñu jigaane fenn ci yalla suñu ndaw ñi ma sha Allah jang nañ côté bu ne bude def ñi ngi def ci koñ bi ba lañu def ci Alla boy dañuy ñëk beur na koñu ñuy roy ñi ngi roy daara mbayen ndax def fi luñu jëgane ci Alla ñu sotti ci koñ bi te ñi ngi dimbalante lool nak ñaanu mag ñala ak jëfuk mag ñala yalla yalla barkel yalla yalla fay ñëpp comme ni ko waxe rek ci gamu gi duud wad bi ñu ko ñaan yalla yalla barkel ak ñi ci gannaaw ku melni Ibra Djebu mi moy wala organisation bi yalla yalla may ko jamm sant nan yalla baakha baax ande bi yalla sax jibo ko yalla sax malik dal ñu lay sant di la gëreum ñaan yalla yalla may la wër yalla yalla leral sa lamine
lo tim yalla barkel lo wax yalla barkel ñu ngi contane bu baax baax di wax assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh jeureujeuf assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh xamna ne kaddu bu gëna mu gëna gudd waye waxtu bu moko dul maye ta aktin fi ñi yewé jotaay bi kon ñu baye suñu baye suñu mam suñu lepp suñu baye babakar mbay mu teyel ñu jotaay bi rek tabarakallah bismillah baye babakar wa tabarakallah ñu dole sante yalla jule ci sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam ndi sante mag ñi nga xamne ño fi jitu te fondation bi mo axe fi ñu ñaan yalla lepp lu ci rax rax yalla ñuko yalla jëgël te nangol ñu sunuy jëf lima ci dole rek modi ku melni ali ndjay ak idrissa gay sen digen taxawulen muy aji fama say mbay lepp lu bax ñu xoc ci indi dara mbayen fama mi dem yalla ko yalla defal leer dugal ko arjanna amin Idrissa ak Ali ñu fi dess yalla yalla may wër may len fanu gudd sam len sam sen jabot amin dara jentu bi sallallahu alayhi wasallam ñi dila sante yow mi nga xamne ya taxawé li yalla yalla gëna dëgeural yalla dalé barkel may na fañu gudd ak wër le seigne abdou xane yalla bo jëmlo télé amin yi dara jëlu sallallahu alayhi wasallam ñu def fatiha salatul fatiha ayatul kursi l'ikhlas falah ak nas yalla yalla dalé barkel amin wa billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم خير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره يوان الرحيم الله لا إله إلا هو الحي الخيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يؤتون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يهوده حفظهما وهو العلي العظيم يوان الرحيم قل ولا الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد فأنا يقول أعوذ بالله من الفلق من سر ما خلق ومن سر خاسق إذا وقب ومن سر النفاثات في العقد ومن سر حاسد إذا حسد فأنا يقول أعوذ بالله من الناس ملك الناس إله الناس من سر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين jeureujeuf mbokki kon li mo nekone sen emission bi di al minbar do amé fi ci diwanu daara mbayen ki len ko don présenter sen mbokkutaal laaji mari mbeng cameraman montage di ki nga xamni modi tabarakallah niass ni ko ñu ngi len sant di gëm benen yoon wa assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh Bye. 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 B